Salam alaikum mbokki dugalo salam alaikum mbokki njambur ndjay ñun wa depo rek ñu leen di souhaité bonne et heureuse année wa ke di leen ñaanal rek atum jamm 2020 bi nak yalla nek atum jamm atum xewal atum natangé di wa depo nak ñu leen koy ñaanal bu baaxa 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 baax di ñaan yalla nak yalla na dak 2019 bu baaxa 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 ba ku mu ci ku nek rek ci biir rew mi wala sax ci bitim bi fu mën ci doon ci rew mi ñu lay ñaanal bu baaxa baaxa baax atum jamm atum natangé projet yépp yalla suñu borom agalé ko jahi di rasulillah wa def ko ñu fi jaxoon mbra assalamu alaykum mbokki ñoo leen nuyu di leen jaare di leen bal wax di leen bal akati ak mu bes mi ñu dugg di ñaanal ñepp jamm ak wër ak xewal ci barke señ touba wa def pro ak dabax pro waaw ñi ngi leen di bëgga Ousmane Diop bëggay ak équipe yépp gaay seen ligay rafet na vraiment yalla leen yalla yok ba ngeen yépp yen dem ci kaw ci kanam ci lu baax waaw di bëgg ñëpp rek ci at mu bes ni kenn ku ne fi nga nekkoon yalla nga yok bu yëpp ba paré yalla defal la wër nak wër moy lepp ginaaw wër nak xewal wa bëgg nañ contane sama gaay aja bye bye tabarak wa senegal on vous souhaite une bonne et heureuse année 2020 di leen ñaanal jamm sutura xewal longévité lu way bëgg rek yaw xam yalla yalla defal yalla may la jamm ko fekke lu way di yootu ko jot ci wa des pro tam ñoo fi tonkon comme d'habitude niñ koy def ak yeen xam nga yéene leen jàmm ñi nga xamantani si lépp lu ngeen xewle suba ba ngoon ñoo ci di ànd yéen ñu ñaan yàlla bu 2020 bi ñu dugg incha allah lépp lu ngeen xamantani si ñu ngi ci woon ànd ak yéen affaire yi gën a innové gën a yaatu di gën a neex ambiance bi waaw comme ni ko gars yi waxee forever dokkale ci at mu bees mi gudd fan wér gi yaram sutura xewal baawaan ñu bëgg ñaar am ñaar ñu bëgg benn dayam ci yàlla am ko di ñaanal ñëpp jàmm da baax production ci kaw ci kanam ci lu baax dégg nga wa salaam at mu bees ñu ngi ñaan ñu dugg ko ak bismillahi rahmani rahim génn ko ak alhamdulilahi rabbil alamin yàlla sottal lépp lépp lu waay mewetoon nag si 2019 bi yàlla nga yàlla sottal si 2020 bi yàlla def teewal gu saan baax ak deew da baax koro jëm sa kanam souhaité joyeux noël at bi nekk atum jàmm ak salaam ñu dugg si si jàmm génn si jàmm ak salaam am ci xaasu barkel xéewal gu sawar baawal liggéey yokku at mi daal nekk atum naataange wa des pro ñu ñoo fi jaaroon di leen souhaité joyeux noël maa leen di nuyu ci at mu bees mi ñuy génn ñuy wax ñu dugg ci 2020 ñu dugg si bismillahi rahmani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin waaw di leen ñaanal jàmm di ñaanal waa des pro liggéey bi jëm sa kaw sa kanam merci beaucoup. Dégguma action action dégguma 2019 ma jom ne 2009 laa rek salaamaaleykum baa leen nuyu ci at mu bees bi 2020 dugg di si jàmm bal filmé bi yow ñu nañu lijjanti jox ko sa bopp.